koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam. Sayer. Oui nijaay. yow kon ma lay woo yaa ngi fii sori woo nga ma permettre di ma yóbbu xam nga dama xamoon dama nekk ci koor. D'accord grave. C'est pas grave hein. C'est pas grave. Man maa ne c'est pas grave yow yaa war a wax. Ok c'est bon. Bon je vois que y a plus de date ici à la maison. Démb remarqué naa ko bi ñuy dogoo donc vas-y et paye-moi 500 francs baax na. Lu ma lay jëndal. Les dates. Arrête quoi. C'est-à-dire. ay date laa lay jënd date laa lay jëndal. demal ci boutique bi tu me payes des dates. ma jëndal la date. Ok indi. C'est bon. yow y a quoi. Y a quoi. Y a rien. Vas-y. Y a rien du tout. waaw demal. Ok. maa ngi ñëw léegi jëndal date. Bon. Date baa ngi nii. am nga fi janvier. am nga fi février mars avril mai juin. Il y a beaucoup de dates. Mais il est mais non mais ça je parle de quelle façon de date. Non c'est la date mi ngi nii. ah date bi nekk nii. waaw mi ngi nii gisoo janvier février mars. non calendrier nga indi kay date yëpp a ngi ci. waaw mi ngi noonu. merci voilà man kay dama la booleel yëpp sax. fi mu toll dama jënd ma tàndarma. ah tàndarma nga bëgg. dama jënd ma ok yaa ngi doon ñëw tàndarma. ok c'est bon. mais da nga indil ma 12 mois. j'arrive. non xanaa non. Non, mais je crois que je suis en train de rêver. Voilà. Dama ko ba léegi. Émilie, assois-toi. Tout. Enfin. Ah, c'est Djerba. Lu mu defati. Paye-moi des dates, mu ñëw indil ma calendrier. Ah oui, lii jar na leen dara jar na leen. mais daa xam. waaw waxuma loolu de. fi la xel bi toll. Tàndarma laa ko yónnee xam nga dem bi ñuy ndogu après ñu fi desoon moo ma ne ko demal jëndal ma 500 pour peut-être tey rek après mu génne man je vais payer beaucoup. mu jënd la lii. nag jëndoo kay dafa dugg ci biir ni ma calendrier bi dama xoolal lii date la lii date la gis nga balaa koor gee jeex mais ñun ñëpp nous serons fous ah. loolu du ci yegg waaye da ngaa demagul ba léegi. ah dem fan j'avais prévu aucune bonne fan laa jaar fay dem. ah da ngaa fàtte tey yaay dem marché. tey la kay. jeudi suñu réunion bi loolu dañu waxante woon. te naaj na fi mu toll nii. ah oui et puis c'est la démocratie ah maa ko wax dama koy def. ah oui. mais permets-moi de terminer même si c'est 5 à 6 feuilles hein. heure bi naaj na de. c'est bon naa ko gérer. ok mais bul fàtte nag keroog sa ndugg bi moom dara baaxu si. sa ñam bi gi kenn xamul lu muy nduróol dañ ko togg mooy xaat. pourtant la dame m'a dit que ñam bi bu ñor la. supame bi aussi pomme bu boobu. pomme c'est-à-dire. ah da ngay xool supame boo xam ne dafa dëgër mais da supame bi kay dañ koo dugal mu naan diwlin bi dara baaxu si. d'accord. ah ak kii bi tamit navet bi bu jënd navet bu gudd bi man boobu day daw sama yaram da ngay jënd bu gàtt bi boo ma gën a neex. navet bu gàtt. waaw ok. kii aussi bisaab keroog bu bisaab ordinaire bi ngay jënd bu jënd gintool bi moo gën a neex bisaab bi da ngay jënd bisaab ordinaire bi. j'étais là hein. Tu peux continuer. ak lan. bisaab. tout court. bu rouge wala bu xonq wala bu weex. dama ne nga jënd bisaab ordinaire. ok. je le légué. la cuisine. koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii. salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. oh. ça va.
Ça va bien? yow de yaa ngi am jàmm. Naka mu? ça va cool. Ça va? sant yàlla bu wér. yaa ngi cool? maa ngi sant yàlla. Ça marche bien? Ok, merci. Ça va? ça va bien. Ana paa bi? paa bi daa génn de. ah? paa bi daa génn. nga indi la añ. non baax na baax na paa bi dafa génn? waaw daa génn nga indi la añ bi wala. ah day guddee wala? paa bi kay génnee moom defe naa day guddee de. parce que moom muy dem tamit ñenn moom ma gisul day guddee. ah waaw yow. indi la añ bi wala. yow daw na yow da nga am jëkkër ni? aw ma jëkkër lan la woon. dara. xaaral ma indi la añ bi. ma ne wuy ma xam nga man sax tey bëgg naa ñam leneen lu dul ceeb quoi wala yooyu. ñam. waaw. comme ban façon ñam. dama bëgg ñam leneen lay xamante ni du ceeb. da nga bëgg a ñam leneen lu dul ceeb kër gi ceeb moo la fi indi. waaw. à part sama papa bu fi nekkul man maa fi nekk boo ñëwee da ma war a laaj. comme nag yaa fi nekk nag. comme say maa fi nekk. ah ceeb laa lay jox fi amoo dara loo fi ñam. yaa fi ne. waaw maa fi moo nekk tax bëgg ñam li fi ne. moo fi ñam man ngay ñam yow yëg nga sa bopp exagéré de. exagère man. ma ne yow da ngaa yebaate yow fuyoo sa biir bu ngand sa ndal bi demee ni étage bu bees yow xamoo sa bopp de fuy bay bëgg dama bëgg nga jug nga abal ma ci biti jugal sam papa sa moo ko def moom mi indi këcafaan yu nekk mel ni yow ci biir kër mën nga ñu ci biti mën naa la ñamal de. ci biti laa wax ci biti abal ma koy doon ma ne ci biti laa la wax koor gi ñëw na kooru ma ñam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ ma ñam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam